أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وهو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñoo ngi nuyu mbokku jullit di la ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul ñu suñu jaamu yàlla rëccël bi yàlla subhanahu wa taala déglu ko. su ko defee rek ñu nekk si weer gi nga xamante ne mooy weer yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy guddi julli yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. képp kenn si ñun rek fu waay mën a nekk rek loolu gis ñu màggal ki nga xamante ne moom la yàlla subhanahu wa taala yónni te mu def ko royukaay ngir mbindeef yëpp moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. te ñu bëgg ñëw waxtaan si tàmbali gaayu wax yu ni ak yónni bi ñu yónni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi dikril bad'il wahyi lahu sallallahu alayhi wa sallam wa zikril bi'satihi sallallahu alayhi wa sallam. wax yu commencement bi mu tàmbalee si nga xamante ne mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla jël Jibril alayhi salaam Jibril ñëw di dee ka nga xamante ne mooy suñu yeneen bu tedd boobu mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yónni bi nga xamante ne moom la yàlla subhanahu wa taala yónni suñu néew jëpp. waaye nag ñu làmmoo ko def benn rek si li nga xamante ne mooy xilaafu zahab ci la ñuy ñëw incha allah. waaye yónni bi nag jékki-jékkul rek wax yi mu commencé ñëw si nga xamante ne mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. dafa tàmbalee lépp loo xamante ne tëdd na ba génnee ko rek, waaye si yeewoo rek day mu koy gis comme suba bi mu leeree noonu la génn di mel si moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. wala Seydi Hadji Malick wax ne min ba'di ta'in walaani summa sittati ashhurin laha kan filaatin subhi lam yahni. mu ne min ba'di ta'in gannaaw juróom-ñeent too mooy juróom-ñeent min ba'di ta'in gannaaw juróom-ñeent walaani ak fanweer summa topp sittati ashhurin ak juróom-benn weer. mu ne raa lépp loo xamante ne yoon sallallahu alayhi wa sallam tëdd na ba génte ko rek mu ne kan filaatin subhi lam yahni. day mel ni xar suba moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam day leer nañ. mu ne gannaaw bu amee 39 ak 6 mois 39 ak 6 mois. mu ne gannaaw bi atam tollee si weer laataa bi am 40 ans moom yonent sallallahu alayhi wa sallam 39 ak 6 mois lépp loo xamante ne sallallahu alayhi wa sallam génne ne ko rek ci yeewu li ngay gis bu leer nañ. waaye nag si ban at la ñu yónni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu ne wallahu arsalahu lil alamina hudan wa rahmatan iz mada juzlun bila wahmi. mu ne wallahu moom yàlla arsalahu yónni na ko moom yonent sallallahu alayhi wa sallam. bu demee bi si yonent sallallahu alayhi wa sallam lay jëm wallahu arsalahu yónni na ko moom yonent sallallahu alayhi wa sallam. waaye nag lil alamina wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas hudan mu doon def njub ci mbindeef yi wa innaka la tahdi ila siraatin mustaqim moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye da yemul foofu wa rahmatan mu doon yërmaane tamit wa ma arsalnaaka illa rahmatan lin moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye nag ñu nekk si ban année si ban at la yàlla subhanahu wa taala yónni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu ne is mada juzlun bila wahmi
bi nga xamante ne am na bu ñu demee ba dëgër jésuit mooy dëgër waaye nag boo ko déchiffré ne mu jox la 40 ans jiin bi 3 la jaay mu doon 7 la mu doon 30 soo ko boolee mu doon 30 mu doon 40 ans kon nag di laa waxee ni sa amul benn werante bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy yónni ñoo ngi ko yónni si âge 40 ans moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag lil alamin nag si mu def yëpp waaye yëpp foofu doon hudan wa rahmatan tamit moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonente yëpp biñ demee ba tollu âge yooyu 40 ans jëm kaw si leneen yàlla yónni sëf kenn rek mooy yonent yàlla Iisaa ibn Maryam moom la yàlla yónni waaye nag lu dul moom képp koo xamante ne dem na ba egg âge 40 ans jëm kaw rek si la yàlla subhanahu wa taala bi la yónni parce que âge boobu la góor kattanam si lay ñëw xam-xam bi si lay commencé nag moo tax yàlla bi yónni mu yónni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si âge 40 ans ñu nekk si benn weer la ñu yónni ak si benn bés mu ne fi yawmi isnayni fi shahri muazzami is li abrawiza madal ismune min umami mu ne fi yawmi isnayni ñoom sallallahu alayhi wa sallam ñoo ko yónni si bésu altine fi yawmi isnayni dañ yónni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu nekk si ban weer mu ne fii shahri muazzami si weer bu màgg mooy weer bu normal mooy weeru koor si lañ yónni nga xamante ne mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu nekk si ban jamono mu ne isli abrawiza mu ne buur bi ñuy wax abrawiz nguuram bi ma daa wooy ne isinu min umami bi nguuru ki nga xamante ne mooy abrawiz dem na ba am 20 ans si leen yónni nga xamante ne mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon wane na bés bi ñu ko yónni mooy bés altine weer bi nga yónni mooy weeru koor si jamono bi nga xamante ne mooy buur boobu mooy buuru Faris bi mooy Abrawiz bi nguuram demee ba am 20 ans si leen koy yónni moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag laataa yónni bi nag yéen sallallahu alayhi wa sallam dafa bëggoon di wéet saa foo ko fekk rek day dem di wéet dugg si wuur yi di dugg si biir di fàttali ko borom bi subhanahu wa taala di wéet di xalaat yàlla subhanahu wa taala mu ne wa kaana bad'an ala hubbil xalaa'i ila an jaa fi lgaari ruuhil qudus lam yahim mu ne wa kaana nekkoon na bad'an sa commencement nag mu ne ala hubbil xalaa'i di bëgg a wéetaay moom nekk sallallahu alayhi wa sallam foo ko fekk rek doon bëgg di wéet mu ne ila an jaa ba dikk sax ñu nekk fi lgaari mooy si wut boobu li nga Jibril fekk mooy ak ruuhul qudus mooy Jibril ruuhu sell boobu mooy yonent yàlla mooy ki nga xamante ne mooy Jibril alayhi salaam bi mu ko fekkee foofu waaye nag lam ni yàlla nii waaye nag si fekk ko muy nelaw nag moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee foofu ni ko yàlla subhanahu wa taala bindee melokaanam moom Jibril ni mu mel loolu la ñëw fekk ka nga xamante ne mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si xaala Hira waaye nag li xew foofu nag mu ne waxattuhu lil buluuril jahli qaa'ilahu faqra wa qaala lahu maa zaaka min nuzami Jibril bu nga fekkee foofu nag mu daal di jël ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di koy bokk ne waxattuhu mu bokkatu ne waaye li buluuril jahli ba mu jëm coono lool moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam qaa'ilahu mu daal di koy wax moom Jibril wax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko faqra ne ko jàngal mu ne wa qaala lahu maa zaaka min nuzami waaye nag ñoom jàng nekkuloon seen cosaan ñoom arab yi xamuñu woon lii jàng moo ne bi mu ko waxee rek yow salaasam xamul la ko Jibril wax parce que loolu nekkuloon seen cosaan ñoom waaye nag yamul foofu de bi loolu amee rek iz karrara xattal marratin yaqulu lahu ikra bismi rabbika antal xaatimul nuzami bi loolu amee rek Jibril daal di boo xaati yonent sallallahu alayhi wa sallam ñetti yoon la is karara marratin ñetti yoon la jël boo xool yonent sallallahu alayhi wa sallam nekk nag pour mu jàngale ne is karara xatta marratin yaqulu lahu mu daal di koy wax ne ko ikra jàngal bismi rabbika la bismi rabbika mu nekk antal xaatimal nuzum yow yaa ki nga xamante ne yaa yonent bi mujj boo xamante ne
si jant yu nase yaa si mujj yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag si la aay yooyu ñoo di ko wàcc iqra bismi rabbika allazi xalaqal insaana min alaq waaw si la nga Jibril wax nag yoon sallallahu alayhi wa sallam daal si topp nag waaye bi loolu amee nag yoon sallallahu alayhi wa sallam daal di jaaxle nag parce que li mu gis mësu kaa gis si àdduna moom yaakaar ne ak jinne la gis parce que xamuloon ne malaaka Jibril moo ñëw fekk si nga foofu mu daal di jaaxle nag bi loolu amee rek wa aaba murtaqidan mimma yara fazian wa qailan zammiluni tarfaul humami bi loolu amee rek wa aaba mu daal di dellu moom yéen sallallahu alayhi wa sallam waaye nag murtaqidan di aji lox ngir lan mu ne mimma yara si li mu gis moom yéen sallallahu alayhi wa sallam melokaani Jibril du mu gis moo ko yéen waaye nag fazian mu daal di jaaxle waaye wa qailan mu daal di wax zammiluni tarfaul humami ngir mu yëkkati mu ne sàngaleen ma ngir la ngir yëkkati sama njàqare mi mooy yaayal mudassir wala yaayal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila yaayal mudassir qum fa anzir waaw si la nga yàlla wax ne nga yow mi di aji sàngu wala yow mi aji banku mu ne jugal te nga waare ni yaayal mudassir qum fa anzir bi loolu amee rek si la yéen sallallahu alayhi wa sallam si la nga wax ne ku mu tuuti daal di waare waaye bi loolu amee rek yéen sallallahu alayhi wa sallam jaaxle yaakaar ne moom nag jombi la rek moom yéen yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu daal di ñëw soxna su tedd nag mooy soxna Xadija bi loolu amee rek mu ne Xadijatu sakkanat bil qalbi qailatan lam yuxzika allahu fi daarayni la taxini mu ne soxna boobu di Xadija sakkanat daal di dalal la nga xamante ne mooy bil qalbi si xol yéen sallallahu alayhi wa sallam mu daal di dalal xolam nit qailatan di aji wax ne ko nag lam yuxzika allahu yàlla du la gàcceel mu fii daarayni si àdduna ak si àllaaxira bi mu ñëwee mënoon naka dal lekkat maa xalaa da nga soog looy dem di wéet ba ay jinne fa lii la fàtte la ko waaye def ko loolu rek moo tax solo si baax am solo bi mu ñëwee rek daka daal di dalal nit nekk daal di dalal xolam nit moom yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax yon sallallahu alayhi wa sallam nag mu daal di wax li Xadija naka laqad xasitu ala nafsi mu ne man de tiit naa sama boppam man soxna Xadija waaw mu ne ko man tiit naa sama boppam laqad xasitu ala nafsi waaye nag fa qaalat Xadija ne ka kalla wallahi la yuxzika allahu abadan innaka la tasilu rahima wa taxmilu lkalla wa taksibu lma'dum wa takrimu dayfa wa tuinu ala nawaibu xaq bi loolu amee rek soxna Xadija ne ka kalla déedéet mu ne ko wallahi maa ngi giñ maa yuxzika allahu mu ne yàlla du la gàcceel mukk yow yal na yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam abadan ba faw du la gàcceel mukk lu tax mu ne ko moo tax lii képp koo xamante ne yaa ngi teeroo yonent sallallahu alayhi wa sallam rek yàlla du la mas a gàcceel si àdduna àllaaxira moo tax soxna Xadija ne ko yow de innaka la tasilu rahima mu ne ko yow ku mën a jokk mbokk la moo ne képp koo xamante ne yaa ngi jokk mbokk yàlla du la gàcceel mukk àdduna àllaaxira moo tax mu nekk innaka la tasilu rahima mu nekk yow de ku mën a jokk mbokk la waaye nag wa taxmilul kalla waaye di yemul foofu de moom yéen sallallahu alayhi wa sallam day gàddu problème nit ñi nit bu ñëw am problème yéen sallallahu alayhi wa sallam gàddu la su problème mooy wa taxmilul kalla waaye wa taksibul ma'dum yéen sallallahu alayhi wa sallam dalay fekk nag loolu problème bu jaaxle mu daal di lay ñëw dimbali la ba nga delluwaat moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye yemul foofu de wa takrimu day waaye ku mën a dalal gan la moom yéen sallallahu alayhi wa sallam ku mën dalal gan la moo tax yooyu ku nekk si yow rek yàlla subhanahu wa taala du la gàcceel mu ne ko wa tuinu ala nawaibul haqq mu ne day fekk ni dimbali ko si dëgg tamit bii dimbali nit
da koy dimbali si dëgg moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye bi loolu amee rek mu ne fantalaqat bihi Khadija hatta atat Warakatu ibnu Nawfal. Khadija daal di wëlbatiku nag dem si kii nga xamante ne mooy Waraka moom ab seetkat la woon waaw ku mënoon gis la nag ab seetkat la woon mu ne Waraka ibnu Nawfal mu ne bu ñu demee si moom rek waaye moom nag wa kaana yaktubu alkitaaba ibrani min injil moom day jël la nga xamante ne làkku arab sax di koy jël di ko traduire di ko yóbbu si injil si français moom ki nga xamante ne mooy Waraka parce que borom xam-xam la woon jigéen la woon waaye nag borom xam-xam la woon nag bi loolu amee rek nu ko nee la koy def nag macha allah lahu an yakun waaye nag moom wa kaana shaykhun wala wa kaana shaykhan kabira moom nag mag la woon nag Waraka mag la woon waaye yow foofee waaye silmaxa la woon tamit dafa doonoon mag ba pare doon silmaxa waaye bi mu ñëwee nag fa qaalat lahu Khadija ne ko xool li nga Khadija wax mu ne ko yaa ibni am isma min ibni axiika fa qaala lahu Waraka yaa ibni axi maasa tara bi mu ñëwee mu ne ko déglul sa mbokk bi mu ne ko Waraka ne ko yow sama mbokk mu ne ko yow loo gis maasa tara bi loolu amee rek mu ne fa axbarahu mu daal di koy nettali kan mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa axbarahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma raa fa qaala lahu Waraka haza naamuusu mooy Jibril alayhi salaam allazi nazzala allahu ala Musa mu ne ko mu daal di koy nettali li mu dal li ko dal yëpp si xaala Hira li mu gis lépp mu daal di koy nettali gën a xam mooy Waraka yi Nawfal bi mu ko nettalee loolu rek moom mu nekk lii de haza naamuusu mooy li nga xamante ne moo ñëwoon ci yonent yàlla Moussa moo dikkal ki nga xamante ne mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nekk allazi nazala allahu ala Moussa mu ne lii yàlla wàcce woon ci yonent yàlla Moussa moom la yàlla wàcce si li nga xamante ne mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy lan mooy Jibril moo ko ñëw fekk si foofu waaye rek xoolal rek li ko war a wax mu ne ka yaa laytanii fiihaa jazaan mooy saaban jazaan mooy mu ne yaa laytanii ak a neexoon def fiihaa jamono jooju jazaan ma nekk la nga xam mooy waxamaane def waaye nag laytanii akuuna hayyan iz yuxrijuka qawmaka mu ne tamit ak a neexoon tamit ma nekkoon tamit di dund jaww bi nga xamante ne da lay génnee moo njëkk a xamal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafay gàddaay dañ koy génnee Màkka mu dem Médine sa loolu événement boobu sax ñëwagul bi ngeen sallallahu di soog a jot nga xamante ne mooy lu wóor yi xoolal Waraka moo ko xibaar ne yow bés dina ñëw di daal di lay génnee Màkka daal di lay gàddaay génnee la foofu yóbbu la feneen si ngeen sallallahu mosul gëm ne dina ma sa génn Màkka parce que bëgg bi mu bëgg Màkka moo tax bi loolu amee rek ngeen sallallahu nekk kon man daf may génne mu nekk waaw dina la génne de naam lu tax mu nekk lam yaati rajulun qat bi misli ma jitu bihi illa mu ne ko bu indi mu waaye boo xamante ne dina indi lu mel ni yow li nga indi nii sa boobaa kenn du la génne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax am na benn borom xam-xam bu ne mu ne moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na benn borom xam-xam bu ne boo xam yëpp Jibril doon boo xam day firndeel ñett mu ne benn bi mooy takkatoo bi takkatoo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy bu demee ba waa Màkka ne kenn du jëndeex yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku mu ñëw si moom bu jënd bu ko jaay sa ñëw tamit bu ñu jaay bu leen jëndal mu ne benn bokk boobu loolu lay firndeel mu ne beneen bi nag mu ne li muy firndeel mooy xeex yi muy xeex moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
mu ne ñetteelu bokk bi nga Jibril bokk mu ne mooy gàddaay bi nga xamante ne moom la ñu sallallahu alayhi wa sallam war a jógee Makka war a dem Médine mu ne ñetti bokk yooyu bu mu ko waxattahu boobu mu ne yooyu lay firndeel moo la su jàllee rek risaala bi day gën a neex waaye nag Seydi Hadji Malick Sy la wax ne yaa laytani kuntu fiiha saliman jazaan wa kuntu xayyan la daal ixaanu lil alami mu ne yaa laytani ak a neexoon kuntu jamono jooju nga xamante ne fiiha ñuy génne yoon salaa salaam war a xam mu ne saliman ma doon aji mucc jazaan ma doon doon waxambaane lay doon wa kuntu ma doon xayyan di aji dundam la daal ixraaj jamono bi nga xamante ne ñuy génnee ka nga xamante ne yoon salaa salaam lil alami ngir bañal nag waaye nag mu ne la nag jëlal nag yonent yi nga xamante ne wàcc nañ ñaata yoon la Jibril wàcc si yonent yi mu nekkee wax nag yonent bu nekk rek ñaata yoon la Jibril ñëw wàcc si yow di wax ak yow mooy Seydi Hadji Malick mu ne hus adda ma nazala ruhul aminu ala rusin urattibul kay ajza bi nazmihini mu ne hus jëlal adda lim maa la nga xamante ne nazala wàcc na ñu ne mu ne ak ruuxul amin mooy Jibril alayhi salaam mu ne ala rusuli si yonent yi urattibu dinaa la ko toftale boo benn bu nekk rek ngir na xam ku nekk rek ñaata la wàcc si moom amaa si loolu ñuy tëjee incha allah mu ne yambul li aadama nuunun summa taali nuuhin summa muusa li ibrahima addabani mu ne daaru idrisa isa haza ya adadan walil hadidu kaddu alfin fala tahni mu ne yàggul li aadama mu ne ñëw na 12 fois si ka nga xamante ne mooy yonent yàlla aadama moom Jibril waaye nag nuunun fali nuuhin yonent yàlla nuuhin ñëw na si moom 30 fois waaye nag summa taa ñëw na 400 fois summa Moussa ka nga xamante ne mooy yonent yàlla Moussa waaye nag li Ibrahima yonent yàlla Ibrahima mu ne adda na nga lim bam yi 42 fois la ñëw si moom mu ne daarul Idris Jibril ñëw na si yonent yàlla Idris ak 4 fois mu ne Insa haza ya adadan waaye ñëw na si yonent yàlla Insa 10 fois waaye nag walil habibi soppe bi nag mu ne kaddu alfin fala tahini mu ne ñëw na si moom 24000 fois si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne diir bi ñu ñëw si 24000 fois yi waaye nag si 23 ans yi rek la ñëw si moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon de asamaan bi neexul dañu li ñu def pour ñu yem foofu incha allah kon su ko defee rek di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nanguñu yàlla barkeel suñu biir déedéet si yàlla yàlla subhanahu wa taala déglu ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Oui, oui. Bii la. waaw. déedéet beneen. bii. beneen mooy fee. waaw.